jigen jappalé askan ñu ci rafetlu lool té gis ni yoon bi ñu jël yoon bi femme d'Afrique jël nekul ludul top yoon bi nga xamantene son excellence le président Macky Sall xalal nako ba paré à travers instruments yépp yi ñu tek boko waxé instrument xel dem ci DRFJ bu ñu waxé instrument xel dem ci 3FPT bu ñu waxé instrument waxit programme yi am ci ministère yu bari té mënuma ci baña lim mo xam fonamifle ak programme au place et prix bu ñu waxé renforcement xel dem ci ADPME bu ñu waxé renforcement dispositif bi am xel dem ci bureau de mise à niveau waye bu ñu waxé it yoon bi ñu xal xel dem ci nouveau code des marchés bi nga xamantene dafa jox entreprise yi jigéen yi di diriger ñu jox leen ci lu ñuy woyé marché réservé mo xam jigéen nakoy diriger jox it marché réservé acteur ou économie sociale et solidaire mu nek li nga xamantene da fay bax ñu taxaw ci té buñ ci taxawé yit faaw ñu dello ñukal eramet ndax dañu comprendre l'essentiel à travers RSE bi ñuy def ndax RSE nekul dañ leen di jox waye tay RSE bi day nek jappal ma japp ñu xol communauté yi xol communauté bénéficiaire yi lan lañu soxla pour mëna sukkali sen gox pour mëna jappalé population yi ñu liggéey di renforcer capacité femme yi té liñ fi déggit gën ñu neex ndax ñu déggit ñu ci nga xamantene ñu ngi yëngatu ci transformation ndax ku wax transformation produit rek xamni ñakoy liggéey ak fa muy joggé du nekk léglé mu nekk li ci ëpp ci gox goxani té programme bi ngeen di lancer ni ngeen ko waxé yémul ci Dakarou di ngeen dugg ci région yi ñuy ñaan ci nu mu gëna gaawé ngeen mën ko lawal ci Sénégal bi yépp ndax jigéen bu nekk fa mu né mu mën ci gis bopam té mëna yok té yék ba yék ko ma ngi leen di sante di leen gërëm.